يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen ci naafila guddik tey gi te mooy guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor ku ci julli ñeenti rakka bu ne fatiha ak tabat yedda ñetti yoon ak xul huwallaahu ahad benn yoon dees na ko ca bindal tiyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ni wàcc na ab kaamil te dees na ko ca bindal tuyaabab ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaane ko julli te dees na digal ñaari malaayka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaabaam ba bis penc te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du man ci moom dara lépp luy lor lépp luy loraange luy lor ni du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqareem te bu bis penc ba dees na ko boole ci ñi nga xam ni du ñu gis lu ñu ragal wala lu leen jàqloo te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp bu njëkk mu dugg ca ba mu ko neexee te deesu ko xisaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.